lan moo ma gën a marqué sama life li ma marqué sama life histoire la boo xamante ne fekkeewu ma ko waaw loolu fa graaw dafa kóob parce que sama yaay daf ma doon expliquer ne man bi mu nekkee en état de grossesse ci man docteur bi daf ne ko woon dindi ko quoi parce que kii mën na la indil ay complications mu ne ko soit moom la soit man la soit ñun ñaar ñëpp ñu dem wala ñun ñaar ñëpp ñu toog mais du ma ko dindi yàlla dogal nag ma juddu en 2015 may def sama benn concert plus de 10 oto topp sama ginnaaw temps yooyu ay waa Akhlou Brick Paradise Leuz Diwanji Edmo Flow ñoom Mirma ay Babel artistes yu mag sax ñëwoon et tout ça ñu def convoi dem sama yaay mi woon si biir oto bi quoi mu jékki-jékki daal di ree ma ne ko yaay looy ree mu ne ma damaa xam ne ba ma juddoo ba tey saret musuma topp te jur naa koo xamante ne peut-être am na ñu ko bëgg am na ñu koy topp donc loolu lu ma marqué la su fekkoon ne que moom nekkul moom moo décidé man ma ñëw ak yàlla suñu borom gëm yàlla bu ñu gëm yàlla amaana tey du ma ci toog bay wax donc loolu lu ma marqué la sama life